Mo ménagerum ne ko lebal ko nangam
woko ñom ñaar mu jël xaaliss bobu non jox koko ñu jégué ci lool non ma duggal ben affaire woma téléphone mu ne mu saway man la ma ñuy bëré jaaxal non mbeur bi may bëré parcelle dekk promoteur bi parcelle parrain bi parcelle lamb ji parcelle na dé boy sey mu ne lamb ji parcelle na dé mu ne bu nekkon lool site du dan papa saw parce que mansour ba ak site ay xel ak papa saw wuuma la ay mangak rak la du do nga jame ke mansour ba papa saw xaar rek mo la ay mangak rak lan te biñ bëré mansour ba lim man moy teug combat site bi mu ko waré dan dan nako papa saw nekk suñu frère dem def li mu wara def wa légui boy sey mini lamb ji parcelle la mais boy sey bu blessé kan la wara wo du ménager senté lutax mu may wo néma dama blessé mon promoteur vocal la mo yonné non vocal waruma yégal dara tous dédet du boy sey mom wara yégal kan mo la wara yégal ménager mom owo ko ben yo bima son la combat du mom la wo man du man bimay démarrer ci combat du combat la bëggoon dama wo ménager ne ko bëgg na ben combat bu baax dama sonu ci combat yi ndaw yi dalay sonal te do ci am dara mu ne ma pourtant boy sey ak pap ci am combat bu neex ni ko bëgg bari na mu ne ko démarrer ko mu waxal ak ñom ci wo ne ma temps la ma yëkëti avance jox ko ñom seen avance jot ñu ko won laal fiñ démé ba xol ba xamné pap ci am 2 paréwul pour bari mais téré wul dañ fa baye xaalis mu teddi dinalo boy sey ñu goré diko outal adversaire te buñu neexo jël tun xaalis dem uti benen combat dafa melni blessure bi daf la xawona xari non daf ma naxari parce que luñ ma signalé won avant la 1 mois avant té lan ma signalé won même bu fekkon amna mo duma ko gëm lan ma signalé won lolu mom la mujjé confirmer kon paréwul won pour béré té nit ki bu fekké daf la teug nga diko wo di wax ak mom da nga blessé amna no wara wax ak mom ci respect mais nangam créé say wax légui nak ñun am nañ ay kilifa muy CND boy sey de am na kilifa muy ménagère am man am na suma ay kilifa ñi nga xamanteni ñomay gungé ci lamb mbir bi fu mu wara ag bu soobé suñu borom di dafa ag liñ ci wara def di doon ko ci def parce que ñun duñ sétane li bayral waxon nit ki lu mu def lu ko jaral ba mu yakal na la ko jaral ba bu mu la yakal ci dina mako jaral yu mu na yakal nit da ngay nité gor da ngay goré nit ki mu nga blessé du boy na combat bobu la yakuré amna benen boy Ramdan Junior la rose mais boy bobu non bimu blessé ci na que dañ def effort jël ay photo ak lepp ay radio ak lepp yoné mako né ma boy ni la loxé ñu mel mu xol ko su wayaram daw mu gis ko xamni dafa blessé gravement kon ki mu wul béré aduna ñun ñi man mi di waxé yow mu na wacc escalier ni faqa salu dara jot mo comprendre dañuy xamné ak aduna mo and mais nit bu fekkenté ni daf la teug tout temps ngay dekkal ci nopam paré wo pour béré kon dara bu la arrivé même bu fekkenté lool arrivé na day japp na yow ya ko tay té man japp na né ku blessé dañuy andi médical mais man luma xawa jaxal moy senzé ñamé mi nga xamanté ni bokku na ci njit senzé bi dama japp ni xana ñom it tourné wu tourné bo xamanté ni war nañ mëna accompagner boy sey ci li nga xamanté ni ay tiaxani kessé la wala lo xamanteni ni teknu ko fenn ci lulu ay njun njay ndax yakar na ñam fekke confirmer ni lolu demu domaine njar na mais ñam daf la wona la ne la bobu dafa blessé lolu la docteur wax docteur lolu ko docteur bi wax lolu ko docteur bi wax sa docteur ba ngeen deggante ak mom ne da di consulter wul boy bi mu deggante ak mom da di consulter wul boy bi Ibrahima Diallo mo consulter boy bi comprendre te Ibrahima Diallo même consulter len boy bi djé mi nga xamanteni moy sen patron ñom même pour consulter war na jaar ci djey djey def des vérifications même boy sey bu andé médical wala dar xamou nan la boy sey wara def nan la ké wara def dem xolat ci benen médecin wala dem def ay radio boy bu amul radio dem def ay radio xol xamné ki blessé na parce que xamné xalé bu ndaw mo di jënté takalé ba taxawal lambam kon tay dañ ko wara jappalé gungé ko boy sey de amuñu dara luñ koy wax bu fekkenté limi wax deug lay son ñu koy ñaanal yalla suñu borom mu tané bu fekké dafa deug ci mom yalla ñi suñu borom atté metti nañu trop nak du combat bi yaq mo ñu metti mais faible mo ñu metti nim ko défé ça fait longtemps yow ngay créer blessure ngay créer gaay ngay créer rak wuur ngay créer promoteur bu parcel mbeur mi parcel lamb ji parcelé bu parcelé nga kër ma saré hein ñu ñu dëgg les gam ni ñepp ci xol ba señ bam ñepp ci xol ñepp ba dañ ñepp doon ko xalaat diko xaar waaw mu kër ma saare jour nami ñu ko doon xaar dafa ñu ko doon
non lolou buñ ko téel na xam dañuy sansé pareil bi dël pareil bi yobou ko